Sacha. waaye kii capital. saa yu ma gisee rek kontaan. xam nga ni fii sa place la. nii laa la wax secrétaire day xees di takk greffage. waaw ma ni bi ngay génn sa kër bàyyoo fa kilifa. lu tax nga wax loolu. sa dagg yi nga sol nit ku baax bi daf lay waaye. sëñ bi de li ma sol dara nekk ci dafa tàng moo tax ma sol ko. waaw daraa nga ci kay ndax fii ku nekk fi kilifa rek fi ñëw sol lu yiw waaye. yiw ma de waaye yow tamit sa bët yi yiwuñu boo wàccewoon say bët li ma sol doo ko gis. mais tu es bien habillé là. ah merci c'est gentil. da nga am faiblesse xale bu jigéen bu xees. mais attends là scénario bi. nga ne lan. série bi. man Badiane man sax damaa waxatul ay affaire secrétaire ak yoon série bi muy def laa bëgg mu dugal ma ci. ah bon. waaw rôle principal ba nag laa bëgg nga joxal ma ko nay dugg di génn ci télé bi saa boo taalee télé gis ko.